asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku internet yi ñuy topp ci Alquran TV ak mboolem mbokku téléspectateurs yeeg téléspectatrices yi biir réew mi bitim réew mbégte rek la ñuy am saa su ne delsi ak yéen ay bés yu jot ngeen ànd ak Cheikh Ibrahima Ndiaye Alquran waaye fii ci xadratul ilahiya fi la ñuy àddoo tey nag ñu fas yéene ñëwaat séqaat ak yéen jataay bu am solo lay doon ni leen ko sang bi di diggee ay bés yu ne mu ñëw waxtaane waaye nag lépp jëm ci luy jariñ doomu aadama bi ci dundam waaye jariñ ko it ci gannaaw dundam Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi. aouzu billahi min asseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wa inni u'iisuha bika wa surriyataha min as-saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun bismillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. sëñ Moussa ñi ngi lay fay nuyoo di nuyu mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew di la wax ni la sëñ Moussa bismillah. jërëjëf Cheikh Ibrahima xam naa ayu bés yi la ñu génn jataay bi nga fi amal ci wàllu istixfaar daanaka askan wi bég nañ ci lool ba sant la si jaajëfal la ci tey nag jigéen la ñu fas yéene waxtaan itam mooy baat bi an nisaa bañ nañ ko ba suñu borom tuddee leen aw saar ci alxuraan kon am na dayoo. Cheikh Ibrahima diggante salaatu ala nabi ak diggante soxna yi seen taxawaay bi nga xam ne ñoom war nañ ko cee am comme wàccuwaay boo xam ni ci salaatu ala nabi dama bëgg nga ñëwaat ci tuuti ndax da nga ci laaloon lool soxal na jigéen ñi waaye am na loo xam ni sax des na ci ñu war koo gën a xam. waaw jigéen de boo génnee ci adduna bi di nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala ni mu leen bàyyee xel bàyyewu ni xel lenn te yàlla. produit bi nga xam ni mooy reproduire àdduna bi ci jigéen la ko jaarale. produit bi reproduire àdduna ci jigéen la ko jaarale. ci jigéen la ko yàlla def. àdduna moom ku ñëw ba pare. lu la neex mën nga ko wax waaye laata nga ñëw jigéen ñi la fi indi. ñooñu mënu ñëw féete ginnaaw. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee. mbirum jigéen la njëkk a lijjanti. dafa leen a fekk. ñu nekk ci position yoo xam ni baaxul. adduna wan leen gannaaw. te dara waralu ko lu dul ak jaahiliya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël cër bi yàlla defoon ci ñoom mooy jiital leen delloowaat leen ko. l'islam nag dafa am kàddu yoo xam ni bu jubee. da ngay jàpp ni jigéen ñi ñoo féete ca gannaaw. fekk jigéen ñi yàlla noppal gum leen noppal moo tax mu teg leen ci benn place leen toog leen. waaye nag dañoo bokk ci ñi nga xam ni dañoo toog ba pare lépp liy génn di jaare ci ñoom di ñëw kon fa leen yàlla teg ku dul yàlla mënoon leen faa teg dëgg la moo tax yonent bi nii yàlla nëbb na mbirum jigéen ñi ku dul man ak suñ borom xamul lan mooy nekk ci biir jigéen ñi la fi yàllay jaarale jigéen ba jël doomu aadama nga xam ne bokk na ci lim gën a fonk ci kaw suuf saa bu koy liggéey saa bu koy produire. ci biirub jigéen la koy denc. juróom-ñetti weer yu mat sëkk door koo génne. loolu ump bépp góor. moo tax jigéen suñ borom da koo sécuriser. waaye nag boole kook salaatu ala nabi nga xam ni jigéen yi adduna bi yépp suñ Musaa xam nga lu leen mën a dimbali. sallallahu ala muhammad. bu gàttu gi donc. sallallahu ala muhammad mooy dimbali jigéen. gis nga jigéen loo ko mën a jox. lu dul salaatu ala nabi yow mi ko jox loola bokk nga ci ñi koy tàddeel. jigéen ju ci xam boppam. salaatu ala nabi lay werd. moo koy dimbali fii moo koy dimbali fa ñu jëm. waaw. ci biir léppam. te lépp looy jox jigéen. bëgg ko caa xamal yàlla bu jaar ci salaatu ala nabi am ko. lépp looy jox jigéen bëgg ko yéene ko ci adduna bu jaar ci salaatu ala nabi loola salaatu ala nabi da koy gën a gaaw fuuf ci defar adduna jigéen. kon salaatu ala nabi mooy salaatub jigéen ñi buñ ko xamee mooy seenub salaatu buñ ko xamul mooy seenub salaatu mooy li leen di sauver fii ak fa ñu jëm. mooy seen médicament. mooy médicament bi nga xam ni moo leen di dalal lépp lu ñuy sakku nag ci adduna ñoom jigéen ñi saa bu ñuy wanee ginnaaw yonent bi duñ ci jot.
sallallahu yonent bi alayhi mooy wa sallam. buntub jigéen moo leen génne fa ñu newoon ba dara dul dara te bi mu leen fi bàyyee li mu leen fi bàyyee mooy salaatu ala nabi jigéen ju la ëpp lu muy sikkar salaatu ala nabi moo lay gën a jag ci àdduna. Cheikh Ibrahima foofu dinaa dugal sax laaj boo xam ne tey xëy na jotoon nga ko boros ci ay jataay yu yàgg yoo fi defoon wal baladu tayyibu lañ waxoon yaxruju nabatuhu bi izni rabbi kon yaay ji bëgg a waaj moom produire njaboot goo xam ne ëllëg dañuy doon ku ñuy bàyyi xel dañuy doon kilifa dañuy doon borom barke dañuy doon moom naka lañ ko mën a waajalee rawatina nag yaay ji nga xam ne tey soxna la mais suubu na yoon woo xamante ne nii su ma radadnaahu asfala saafiliin te bëgg ñu redressé waat ko ci salaatu ala nabi. xam nga wax naa la salaatu ala nabi daal mooy médicament bi nga xam ne seexluwul kenn. loo yàqu boo jotee salaatu ala nabi defarwaat moo tax ñu jox ko jigéen ñi xam nga jigéen boo gisee yonent bi boole leen ak salaatu ala nabi. jigéen saytaane daf ko jege. dafa tiiru daw jëm si ci moom. yonent bi xoolee seeni mbir ba xam ni ñii daal. il faut ñu am lu ñu yor loo xam ni moo leen di sauver. ci la natt salaatu ala nabi ba mu tolloo ak jigéen ñi mu jox leen ko mooy seen secret. mooy seen secret. waaw nga xam ni. jigéen bu ko neexee salaatu ala nabi mën na cee dàq iblis. ba du ko jigee du jigee ak njabootam. waaw. mais foofu nag tey buñ ne sikkar rek nit ñi dañuy yaakaar kuy sikkar am na sart am na nangam ngir nga baaxee leen ci salaatu ala nabi ndax am na yu muy bañ yu muy bëgg ak foo koy defee. salaatu ala nabi lim bi moom lu mu gën a bari gën amul ngaañ du lor doo ko sikkar ba dof te bu la fekkoon nga dof boo koy sikkar wér salaatu ala nabi doo ko sikkar ba ñàkk. bu la fekkoon nga ñàkk boo ko dee sikkar am salaatu ala nabi amul guddi amul bëccëg amul dama bàyyi julli amul dara salaatu ala nabi boo ko dee sikkar li nekkoon ci yow mooy dem ba wan gannaaw wala dem ba jaxasoog iblis loolu da koy dindi ci yow ba mu set indi wàll ci biir société bi dëgg la te salaatu ala nabi nag dinaa la wax leen na maam borom Tuuba radiyallahu moo ni ku amoon sëriñ bu la jaaxal nga xam ni sëriñ la waaye dafa laa jaaxal wala nga am sëriñ boo xam ne dem nga ba doyatu la wala nga xool sëriñ si ba ni man daal ñii fi nekk ñëpp yam kenn doyatuma ci nee na bu boobaa ñoom boo leen dee remplacer mën ngaa jël salaatu ala nabi mu remplacer leen day def li ëpp sëriñ di def te moom wasil la ci nit moom salaatu ala nabi waaw moo tax ma ne jigéen ñi bu leen neexoon duñu am benn sëriñ dañuy jël salaatu ala nabi def ko seen wasila muy seen sëriñ lii moom borom Tuubaa wax nee na salaatu ala nabi wasila la ci nit mat na sëkk wasila te wasila la woo xam ne day jàpp sa war a sànni na la jàpp àjjana teg sa kanam waxul nag àjjana yi ëllëg jëla ñuy wax ndax jooju yàllaa koy jox nit àjjana yi àdduna sii lay wax maanaam sa lépp baax sa lépp dox boo ko bëggee am te doon jigéen jàppal salaatu ala nabi moo la koy jox ayca mi ngi noonu teraange àddina jooju nag daanaka moom la ñëpp di sàkku ndax qul man harrama zinatallahi allati axraja li ibadihi doo maanaam la ci suñu borom wax daanaka kenn du ko teggi kon kenn ku ne yittewoo nga ko ba tey dañuy des ci mbiri soxna yi ndax te émission tey bi dañ ko jagleel jigéen ndax jigéen mooy àddina jigéen mooy magasin suñu borom jigéen mooy société bu jagee société bi jag tey moo tax cheikh bi bàyyil leen xel lool ngir jagleel leen gindi leen laabire leen waaye nag jàjji leen ngir ñu gën a farlu sang bi tey jigéen ji dem ba sàggane jaamu yàlla jigéen ji dem ba sàggan ci boppam ci lépp loo xamante ni jëf ju baax la wax lu baax maanaam mel sax comportement bu baax tey kooku li ko dugg ak naka lañ ko war a mën a dimbaliwaatee. man daal tey dama dul génn jigéen ak salaatu ala nabi ndax ñoom loolooy seen yëf jigéen nee na lenn loo ko jox lu dul salaatu ala nabi jox nga ko lu dul yëfam. même bu leen yëfi jigéen dikkalee du garaaw. jigéen dañ ko may mu liggéey salaatu ala nabi ni mu ko bëggee. amul lu ko ciy lor te njariñu addunaam yëpp mi ngi ci biiram moo tax jigéen ñaar rek la am. boroom këram gi mu nekkal ak salaatu ala nabi di ko liggéey. gannaaw ay farataam. góor ñi nag dinaa wax ak ñoom ñu bàyyi xel. teraanga ji leen yàlla teralee te jaare ko ci jigéen gis nga góor loo am ci teraanga ci adduna nu mu mën a toll adduna bépp boo ko tabaxoon tiim ko adduna bépp boo yoroon wërsëg bi moom ko te amoo teraanga jooju ñuy wax jigéen yàlla terale la ko muy soxna amoo dara yàgg ko amul dara yéen a yem addunay góor munta sotti te amul soxna su baax soo suu nag saa boo ko xasee ba am téye ko jigéen dañ koy teral dëgg la jigéen dañ koy dimbali ndax néew na doole jigéen dañ koy bëgg gis nga góor
gannaaw yàlla ak yonent bi ak ay waajuram wërta bëgg leneen lu dul jigéen yii ñu bëgg yépp ba bàyyi fi jigéen yi di bëgg yooyu ku xamoon li nekk ci ak mbëggeel doo ko jox ku dul jigéen ndax moo ko mérito foofu nag dinaa poser question buy plaider góor ñi góor gi yàlla na too mu am soxna su am aw melo te am na yéene yàlla may na ko teraanga bëgg na teral soxnaam bëgg na soxnaam aw yoonu baax bëgg na soxnaam jub ngir ëllëg njaboot gam ciy am tey góor googu ndax mënees na koo dimbali ci soxnaam soosu. xam nga man dama d'accordul ci góor gi ni man damaa am soxna su am aw melo déedéet soxna laata ngaa takk nga war a dindi melokaan yi ki nga xas ba woote mbooloo mi ñëw toog nga ni may leen ma ko imaam ni la balañ la koo may dañ lay wax li fi ne mooy kii buñ la koy jox dañ la koy jox ci ndigalul yàlla ak yonent bi ak ay waajuram ak seedes mbooloo mii dañ lay laaj ndax bëgg nga ko ndax mën nga ko yor ndax yërëm nga ko yooyu question yépp ñu posé ko mu mel ni kon yàllaa la posé question yonent bi posé la question imam posé la question say waajur posé la question mbooloo mi posé la question nga ni d'accord naa question yooyu yépp buñ la ko joxee nga ni mënoo koo yor yaa fuus nga wala am nga beneen problème est-ce que dégg nga wax bi dégg naa lu baax jigéen ku ñuy dimbali la te nag góor bu ci fonk soxnaam def ca la ca war lépp yàlla du ko neenal di nga am njaboot gu baax di nga am dund gu dal gu teey te yor jigéen ni nga ko war a yore day guddal aw fan néew na koo xam ni daa yor ay soxnaam correctement jalgatiwul loi bi benn yoon nga dégg ko muy dee kaña yi wala muy ñàkk wala muy ne ci problème yi adduna yi jamais nga gis lu mel noonu déet waay waaw yëf yi boo jaaree yoon yàlla jaar la ko yoon nañ bàyyi xel jigéen ñi sëñ Moussa bëgg leen te góor ñi yëfi ceddo yii ñu bëgg a dugal ci bopp jigéen ñi mënatu la nekk lu mënatu la nekk nag dañ koy ba ndax du farata du sunna jigéen du jaamu kenn du jaam de xamal lool jaamu yàlla comme góor ñoo bokk kenn ku leen moom amul benn góor bu moom benn jigéen da ngeen a ànd dong te yàlla tax te yërmande ji ci yow la ëppee ndax yow la yàlla ni demal nga wuti jox ko Sénégal nag góor ñi ku ci yor jigéen da ngay yaakaar ni ab jaam nga yor ñii duñ ay jaam loolu dama la koy wax mu leer dëgg la nañ leen dimbali te seet yàlla ci ñoom te jaamu yàlla ci ñoom dëgg la mottalante rek la nit nag li munta ñàkk ci yow da nga koy téye ni nga ko war a téye dëgg la ay ca mbokk mi ngi noonu fàttali leen thème tey bi dañ ko jagleel soxna yi ndax ñoom ñooy àddina ñooy société moo waral ngir jàjji leen waaye ngir gën leen a ñaax waaye ngir gën leen a yee ngir gën leen a laabiré it ci lépp loo xam ne seen warteef la it te diine gàll ko ci seenu ndodd ñu war ko mën a xam daanaka ku ciy jokkoo ak Cheikh Ibrahima rek dana la gind ci kàttan suñu borom sëñ bi nag damay ñëw ci jigéen ba tey bari na jigéen juy sëy ci kër am doom ñu lay aayal gaaf naan daa ay gaaf ak moom daa kii maanaam loolu te ñu jàngoon ci alxuraan suñu borom am lu mu waxoon ci diggante mooy maye doom waaw xam naa ne daal ku xool doomi jàmbur ba ni ko dangaa ay gaaf ku xool sa waajur ni ko daa ay gaaf mu naqari la est-ce que dégg nga wax bi dégg naa la bu baax te jigéen joo gis waajur la saari waxi ceddo yooyu waxi saay-saay yooyu nañ ko teg fële est-ce que dégg nga wax bi saari waxi ceddo yooyu nañ ko teg fële jigéen ñi wax naa ni la am na yu suñu borom di boole ak ñoom loolu nag munta ñàkk ci seeni mbir waaye lenn lu ne daa laaj xam-xam jiitu ci jigéen rab dina ko songu jigéen xarin yii dina ko indil ay jafe-jafe su boobaa loola lu ñuy dind ci moom rek la waaye daal sëñ Moussa man li ma am ci xam-xam li muy néew ak ko bari jigéen sikk nekkul ci moom waaw jigéen sikk nekkul ci moom dëgg la lu ñuy defar la rek te saa boo defaree ba mu baax man koo jariñoo te lu ñu yàqu-yàqu mënees na leen a redresser ñu defar waat jigéen a gën a neex a defar góor ah sëñ bi ak jigéen seen i pexe ak yooyu yëpp dama ni bu ñu gisee ku correct ku leen fas yéenee yor ñu teg yañ nekkoon yëpp ci suuf te topp la ci waaw jigéen dañ koy dimbali gis nga boroom kër moo war a xam lim yor lu mu doon jigéen dañ ko war a may jàmm
di ko may ab xaalis ba pare di ko bégal may xaalis gi nag da cee am solo loo yor lekk ko rek te ngeen bokk wërsëg wi daa mën a ñàkk yàlla sax bi mu lay wax dañ la yor ko woddaay ak dundal waaye ak di ko may ci li nga am sénégalais yi dañ leen a war a xamal yëf yi méttiwul sëñ Moussa. dëgg la loolu dina ma yóbbu tey ci soxna soo xam ne daanaka boros nga sax question bi ma la bëggoon laaj jigéen ñaa ngi souffrir ci biir néegu sëy yi jigéen ñaa ngi souffrir ci biir kër yi jigéen ji nga xam ne day tongoo ak borom këram maanaam borom kër bi da koy tong borom kër bi da koy métital borom kër bi day xulóog moom munul am si moom sax kàddu gu neex jigéen jooju ndax te mu yelloon ndimbal lool nag. jigéen ju ci nag sa borom këram mel noonu na nga dem vérifier ndax dofulam déet ndax góor gu dof dong mooy def yooyu. ah déet waay. sëñ bi góor gu am ful la ak fayda dina tëdd ba guddi di yee jigéen di wax moom wax ju sew ak li nekk ci boppu góor lépp. góor gu am personnalité dina wax ak ay soxnaam jàppal sàmm mu naan jàppal demba koo war a dimbal di nga ko dóor. est-ce que dégg nga wax bi. koo xam ne dañ laa may la ñi seenu mata di tax na am nga droit jël ci ñeent boole leen ndax am nga capacité bu ko yor nga yor ci kenn di xuloog moom ndax wér nga. lu ñuy xoolaat la de. lu ñuy xoolaat la. jigéen ñi nañ xam ni góor gu correct gu jël responsabilité yi sérieusement am na foo xam ne dafa àgg ak ñoom. waaye jigéen jum daal bu ñëwee ci wàllu baatin ndax mënees na ko ci dimbali. waaw loo gis rek mu am ci saayir am na yoonu baatin. waaye jigéen daal moom li ma wax leer na. jigéen saa bu nekkee ci ay coona. lu mu tar bu yëkkatee salaatu ala nabi di ko sikkar fàtte coono yooyu. waaw. jigéen daa am lu koy dimbali ba pare. du ma sañoon nag réew mi jigéen ñëpp ànd sikkar salaatu ala nabi sëñ Moussa. wallaahi lazim amul lu fi ne lu leen mën a dimbali lu dul salaatu ala nabi amu fi. loolu dina ma yóbbu sax ma poser la question tey jigéen ji mënta lekk fukki dërëm ci borom këram. buy sikkar salaatu ala nabi dina dem ba lu mu am jox ko ko. jigéen ñett yii na koy def bari lu muy tuub tey julli ci yonent bi. li ci des mu bàyyee yàlla boppam ak borom këram ndax ñaar ñooñu la ko yàlla dénk. borom këram mooy kilifaam. moo koy digal di ko tere. na ko topp ca loola. bëgg yàlla gëm yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp ko. waaye jigéen ñi. nañuy wéet di sikkar salaatu ala nabi jot na ci ñoom. lii nag mi ngi ci téere yi ni fàng gaa yi ñoo leen ko nëbb firil luñ leen ko man nag dama leen koo firil leeral leen ko. jigéen ñi seeni secret mi ngi ci yonent bi nañ ko dëgmal te jot ci ku la gën a bëgg yonent bi ci jigéen ñi moo la ëpp mucc. te jigéen dafa am lu mu soxla gis nga taar yii ñuy seet nii. di diwoo ay xeesal yooyu jëru ko ku ëpp looy sikkat ci jigéen ñi salaatu ala nabi góor ñi topp la mu neex leen mu naqari leen dina am luy dégager ci yow loo xam ni ñoom sax duñ xam lu mu doon. cofeel ak maxaba goo xam ne duñ ko mën a. noo bëggee yonent bi ci doon jigéen noo bëggee yonent bi noonu la góor ñi bëggee loo gën a julli ci yonent bi noonu la adduna bi toppee. sallallahu alayhi wa sallam. jigéen ak coonaam daa jeex ba mu yoree salaatu ala nabi di ko sikkar nañ nag dem ñoom ci wàllu yu laaj leen te gis nga adduna. ñañ fi topp ñëpp yonent bi lañ leen toppee. ku mës a dëgmal yonent bi moo xam góor nga moo xam jigéen adduna dëgmal nañ la mbooloo mi topp la foo dugg ñu dugg fa boo leen bëggee dàq sax ñu bañ. kon jigéen ju bañ a tumuraanke jigéen ju bëgg mbooloo jigéen ju bëgg yow àddina topp la alal topp la. maanaam xam nga adduna. waaw. mboolem jigéen ñi boo leen jëlee kenn ñaawu ci ñoom ñëpp a rafet. xam nga luy taaral jigéen. sopp yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. saa boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom foo toll. doon jigéen taaru àdduna dëgmal na la. te bàmmeel nga ko yóbbale. maa la wax lii Moussa gis nga amul benn secret boo xamante ni nit da koy yéene jigéen. ba secret ba gën a rëy salaatu ala nabi ji ñu yor di ko sikkar jigéen bu xasee ba yor salaatu ala nabi di ko sikkar yor na loo xam ni kenn mënatu koo jox lu toll noonu. kon jigéen jot nañu xam seen valeur. nañ xam seen valeur fonk seen bopp. jigéen musta des ginnaaw ci dara. suñu borom subhanahu wa taala nee naa la magasin bi gën a compliqué nga xam ne moo ëpp lu koy surveiller mooy biirub jigéen. ci lay kastre yonent yi ci lay kastre wali yi. ci lay génnee lépp lu mu tëgg. kon jigéen ñi nañ xam seen valeur. bàyyi xel seen bopp. góor ñi itam nañ gën a fonk jigéen ñi góor gu la gën a fonk jigéen moo lay gën a néewi problème.
maa la wax loolu de yëf yi nag nañ ko ubbi yaatal ko gis nga benn jigéen du jaamu benn góor waaw teraanga la rek te teralante la ku la dàqat teral jigéen nag moo la gën a néew ay problème maa la wax loolu sëñ Moussa te ay ca mbokk mi ngi noonu fàttali leen ba tey Cheikh Ibrahima Ndiaye alquran ngeen di àndal mbokk yi saa su ne ci alquran TV fii ci xadratul ilahi lay addee thème bi ñuy waxtaane nag tey mi ngi soxal lépp lu jëm ci mbirum soxna yi te mooy wàllu jigéen digganteem ak salaatu ala nabi ak mboreem ngëneel ak yiw ak li nga xam ne mooy solution wu bi résoudre bépp jafe-jafe ak problème bu jigéen ñi di jànkonteel dégg ngeen li sang bi wax mi ngi ci biir salaatu ala nabi ku ko ci taxoor rek def gis la seex bi nag daanaka jigéen ñi ngi souffrir tamit ci leneen jigéen yi souffrir am ak njaboot yar leen sonn ci ñoom ba ñu màgg ba war a mën a gëstu di la bàyyi xel ñu dëddu la bàyyi la ñoom gone yi bàyyi seeni yaay te muy lu doy waar léegi bépp jigéen boo xam ni yaa ngi dégg sama kàddu gii am ak njaboot gu tasaaroo wala jur ay doom ba pare mënuñu laa jariñ dara wala nangu wuñ laa jariñ dara jëlal turu yàlla wi ma lay jox nga liggéey ko balaa mat 4 fukki guddi ak benn lépp loo bëgg sa njaboot boo ko ñaanee yàlla may la ko xam nga mooy ban muy ba laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina bépp jigéen boo xam ni yaa ngi liggéey turu yàlla wii ci kaw am lu la wan gannaaw te mu jëm sa biiru njaboot yàlla mën na la koo jox immédiatement léegi kooku boo ko dee jàng junni yoon par guddi dama ni bala man 4 fukki guddi ak benn mbooleem loo soxla woon wala mbooleem loo ñàkkoon ci sa njaboot wala mbooleem lu la waroon ginnaaw te jaaroon ci yow yàlla dana ko dajalewaat lu ñu sori sori ak lu ca mën a nekk lu mu mën a doon ci ay pexe indi lan la ko jox la ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin lu ci alxuraan teg fastajabna wa najjaynaahu min al-ammi dëgg la jooni ma indil la ko ak lu mu critique dama ni bépp jigéen boo xam ni dangaa am lu la wan gannaaw te jëm ci ak njaboot liggéeyal tur yàlla yu yàlla dimbali la sëñ Moussa foofu laaj loolu bonus la mbokk yi fi ñuy jeexalee duñ jeexal te laajuñu tey soxna si nga xam ne nag gaaf da koo sonal moom ba mu xam ni moom am na lu ànd ak moom xamul lan la donte ñu ngi ko koy jiñ nag mais moom xamal na ko boppam lu muy yaakaar day tas lu muy dugg mu yàqu lu mu yóotu du ca jot ku ko dig doo ko jox ku mu waxal nga fecc kooku sangool kun fa yàkkoon génn ci yooyu sangatu kun fa yàkkoon bee koy dinde et ca loolu kun fa yàkkoon bi disponible na sang bi nag fi may jeexalee daanaka mooy jigéen ji nga xam ni tontu nga ko ci biir mais dama bëgg nga gën cee réitérer dikkaat ci boroom kër da koo jafe te mu toll ci am boroom kër waaw waxtaan wi li ko ubbi moo koy ub gis nga jigéen saa boo amee fukki at ak juróom-ñett toll ci soxla boroom kër ma ne boo yoree salaatu ala nabi di ko sikkar bala nga am fukki at ak juróom-ñeent am góor goo xam ne dina la mën a yor sa giiru dund yàlla dina tàggatal koo xam ni dina nooy nepp ci yow waaye dalay mën a dimbali ndax li ngay liggéey saa bu bënnee muy indi boppam salaatu ala nabi moo lay choisiral mooy dem xool góor gu am teraanga mooy xool góor gu baax gu labir gu jullite goo xam ne di ngeen mën a am ak njaboot loolu lépp yow du yaa koy vérifier li ngay liggéey moo la koy vérifier indil la ko moo tax mën la jigéen ju teel a découvrir ni secret bi mi ngi ci salaatu ala bi mu yor ko di ko sikkar xamal ni kooku teel naa jot ci addunaam te bu fii ak mi ngi koy liggéey di ko ñàkk bëgg jëkkër a gën a tuuti ci li salaatu ala bi di indil jigéen da koy indil jëkkër ju ko mën a yor da koy indil doom yu ko mën a jariñ da koy indil adduna su dal soo xam ni fii ak mi ngi ci adduna boobu ci bànneex lay nekk ba keroog muy génn adduna suñu Moussa la ilaha illallah salaatu ala nabi mooy secret bi jigéen leneen du secret bi jigéen amul benn secret bu dul yonent bi ci yonent bi dong lañ mën a bootu jàll keneen ku leen boot di nga leen wàcc jërëjëf Cheikh Ibrahima Ndiaye alquran sang bi mi ngi noonu kaddu gu mujj gi rek ñu tëjee ko tey sant ñëpp di gërëm ñëpp
di xamal nag ñu waa réew mi bitim réew lañ ëppoon lu ñu nekk bitim réew la suñuy liggéey ëppee woon léegi nag ñëw nañ ñun nag dañu ñëw indaale ay solution yoruñu ay xam-xamu maaman li yëg mënuma lii dugg na fi ak génn fii ñun liñ yor lu leer naññ la ñam gis la képp koo xam ne daal ñaan yàlla gii ngay dégg danga cee amul woon lu la leer wala danga cee xamul woon ku ci xam la leer dama ne gisuma ku ma ci tane ci réew mi te ku ñëw dinaa la ñaanal sëñ Moussa ku ñëw dinaa la ñaanal fa la Cheikh Ibrahima Ndiaye alquran daanale kàddoom mbokk yi ñuy tëjee jataayu tey bii nga xam ne dañ ko jagleeloon lépp soxna yi doon waxtaane mboolem njariñ yi nga xam ni daanaka cheikh bi wax na jigéen ñi seen solution yëpp ci seen i jafe-jafe mi ngi ci biir salaatu ala nabi nañuy tuub tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dikkaat beneen yoon ndax jigéen magasin la jigéen àdduna la lépp loo xamante ni soxal na leen rek incha allah dinañ ko exposé sëriñ bi mu indil leen ci ay solution ci kàttanu suñu borom ndax yéen a yaay su ngeen jagee société bi jag mbokk yi ci sama kàddu maa ngi leen di ñaan ngeen gën di abonné tey partagé tey xaar jataay yi nga xamante ni cheikh bi da koy ànd ak yéen fii ci Alquran TV ayu bés yu jot ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf